te kenn warul di wuute ndaxte moonu boote mbootu Maam Omar Baay Basiru su woote kenn warul di wuute ndaxte moonu boote mbootu Maam Omar Basir nañ ko topp dëggi dëggi topp ndaxte ko ko topp Maam Omar Baay Basir su woote kenn warul di wuute ndaxte moonu boote mbootu Maam Omar taalibe yi xaw leen góor jëfal Baay Basir Ndaw taalibe yi xaw leen góor jëfal Baay Basir Ndaw jar na mel ni dof far def ko Maam Omar Baay Basir su woote kenn warul di wuute ndaxte moonu boote mbootu Maam Omar Baay Bas ku ko topp doo réer kum gërëm nga xam leer taalibe yi li leen war def ko Maam Omar Baay Basir su woote kenn warul di wuute ndaxte moonu boote mbootu Maam Omar Baay Bas ku ko topp doo xeex kum gërëm nga doon seex nañ ko defal ni Baay Seex def ko Maam Omar Baay Basir su woote kenn warul di wuute ndaxte moonu boote mbootu Maam Omar Baay Bas faarox lim bëggoon yépp taxaalim mébét yépp Basir ñëw na def yépp topp kii fa war Baay Basir su woote kenn warul di wuute ndaxte moonu boote mbootu Maam Omar mane taalibe bu bëgg xam ngërëm ta nekk sunni yu na topp Xalifa Omar Baay Basir su woote kenn warul di wuute ndaxte moonu boote mbootu Maam Omar Baay Bas fa xormal sëriñ si hadiyal sëriñ si moo taal saxar si ñépp xam Omar Baay Basir su woote kenn warul di wuute ndaxte moonu boote mbootu Maam Omar Baay Basiru suy wax ja kom jëfaaro Baay Basiru suy wax ja kom jëfaaro Basir moo dafaaro Sayxuna Omar Baay Basir su woote kenn warul di wuute ndaxte moonu boote mbootu Maam Omar waay Baay Basiru ñëw na xewal gaa gi doy na Baay Basiru ñëw na xewal gaa gi doy na yal na sax amiin amiin barke Maam Omar Baay Basir su woote kenn warul di wuute ndaxte moonu boote mbootu Maam Omar Baay Basiru ñëw na xewal gaa gi doy na yal na sax amiin amiin barke Maam Omar Baay Basir su woote kenn warul di wuute ndaxte moonu boote mbootu Maam Omar ñi tombeek Basiru te ànd ak Basiru ñaqal leen Basiru wut ci Maam Omar Baay Basir su woote kenn warul di wuute ndaxte moonu boote mbootu Maam Omar Saalum yéena xam saas jëmmu ji de Seex Baas Saalum yéena xam saas jëmmu ji de Seex Baas gis ko jar na wut paas seet si Bas Omar Baay Basir su woote kenn warul di wuute ndaxte moonu boote mbootu Maam Omar penku seet si leen ko xarfu seet si leen ko penku seet si leen ko xarfu seet si leen ko Saalum jàpp leen ko xam ne mooy Omar ndaw Baay Basir su woote kenn warul di wuute ndaxte moonu boote mbootu Maam Omar Basir baagi baax la sigi mooy sëriñ la Basir baagi baax la sigi mooy sëriñ la yaagi mooy yaram raagi roy Omar
Basiru su woote kenn warul di woote ndaxte moo ñu woote mbootu Maam Omar yal na Yàlla yokku fanam lool te yokku yal na Yàlla yokku fanam lool te yokku li jaabam te joxu ko xaboolam Omar Baay Basiru su woote kenn warul di woote ndaxte moo ñu boote mbootu Maam Omar nañ da way Basiru ndax ñu am ci xayru nañ da way Basiru ndax ñu am ci xayru nañ da way Basiru ndax ñu am ci xayru sayxuna kabir basmu Maam Omar Baay Basiru su woote kenn warul di woote ndaxte moo ñu boote mbootu Maam Omar waa daaru nañ ko fonko ku ko fonko yoo waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi nuyu mbokki jullit yi mbokki taalib yi yëpp ci ndigalu xalifa Cheikh Alaaji Mouhamadou Bachir di ñaan yàlla yàggal ko ba may ko wér ak fan lépp lu mu yéene liggéeyal baayam yàlla may ko ak fan ñu ko may ak tal ñu ngi fii ci tool bi ñuy wax Babou Diallo taxaw ak benn jëwriñ bi ñuy wax Alaaji Moo Ndaw Mbajeen ñu ngi ni taxaw ak moom bëgg kay laaj ci liggéey bi ñu gisee liggéey bi ak mbooloo mi ak taalib bi ak lan lay ñax taalib bi jox kàddu bi Alaaji Moo Ndaw ne asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu sëñ Youssoupha ñu ngi lay ziare gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow tam ñu ngi lay ziare yow mi nga xam ne yow yaa def lu mel nii liggéeyal sa baay liggéeyal Mawlaay Seydi El Hadji Oumar Ndaw radiyallahu taala anhu sëñ Youssoupha liggéey bi de nii rek la demee bi ñu xëyee ñëw nañ ci tool yi car macha allah nit ñi ñëw neen ñëw bi ñu ñëw nag xeeb nañ ko lool ndax ki ñu liggéeyal muy xalifa Mouhamadul Bachir yal na fi yàgg lool te wér yàlla matal muraadoom di bëgg a liggéeyal Mawlaay Seydi El Hadji Oumar Ndaw mu liggéeyal ko matale ko ci jàmm ak ñu ngi ko bëgg yëpp ci kanam njaboot gu yaara bi ni ñu ñëwee nii sax wax dëgg yàlla ñu ne xeeb nañ ko ndax sëñ bi ku xam sëñ bi dëgg ak ku xam li nga xam ne ci moom la taxawee ci diine ji moom la taxawee ci tarixa bi moom la taxawee ci islam bi yëpp wax dëgg yàlla lépp luñ ko defar ñun xeeb nañ ko li ñuy ñaax nit ñi daal mooy nit ñi bu sëñ bi wootee tee nen teel a ñëw nañ bari bu ñëwee nen liggéey nañ bàyyi toogaay bi ñuy toog ci kër yi loolu amul njëriñ ndax kenn ku ne loo liggéey rek da nga ko yóbbaale sa ñaq wuñ liggéey dañ ko yóbbaale ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp de gërëm njaboot wax dëgg yàlla yéen itam ñu ngi naay gërëm da leen sant ndax seen taxawaay rafet na lool ci kër gi képp ngeen bëgg a yeggale liggéeyam seen maam Seydi El Hadji Oumar Ndaw yal na fi hegg yal na fi wéy yal na jàll ci wàllam bi jaay sallallahu alayhi wa sallam yàlla wërsëgal leen fan ak wér yal na seen muraadu mat ci saayir mat ci baatin bi jaay Seydina sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala Seydina Muhammad wa sallam ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp liggéey bi daal mu ngi nii liggéey nañ ko nii sëñ bi yal na ko muurloo ci jàmm ko xam sëñ bi li nga xam ne moom lay jànkuwanteet wax dëgg yàlla lépp loo ko defal dinañ ko xeeb ndax bu ñu sañoon heure bu ne ñun nit suñu sañoon heure bu ne dañ koy liggéeyal rek ndax liggéeyal ko njëriñ la daa yokk lépp daa yokk fan daa yokk wér daa yokk xam xaalis daa yokk xam-xam daa yokk mboolem xeetu yokk yu baax yëpp da koy yokk yàlla bi dafay demee lépp bépp safaan boo xam ne ñun yëpp ragal nañ ko da koy demee kon liggéeyal ko daal mooy indi jàmm mooy yóbbu safaanu jàmm yal na yàlla defal jàmm ci baax nga jërëma ci ñu ngi lay sant bu baax gëlu gërëm la wasalaamaaleykum wa rahmatullah ok jërëjëf Alaaji Moo Ndaw balaa ngay dem wax ji rafet na kàddu gi rafet am na solo lool waaye comme yow mag nga ci taalibe yi mag nga ci kër gi yàgg nga ci kër gi ndaw yi nga xam ne ñu ngi ci kër gi ne ci kër gi mën naay wax ne yàgg nañ ci yàggoon ci war na mën naay wax ne des nañu xam dayoo kër gi wala dajo gi yéen ñi nga xam ne ñoo leen féete mag loo leen di ñaax ak lan nga leen dénk xale yi pour ñu bàyyi xel ci kër gi kër sëriñ bi ak njaboot gi sëriñ bi waaw sëñ Youssoupha xale yi daal ni ñu lay ñaax mooy mos ci démb tuuti rek waxuma fekkee mais nga fekkee démb tuuti rek wala nga dégg waxtaan mag ñi tuuti rek da nga xam ne wax dëgg yàlla képp ku fi nekk da nga war a defaraat sa toogaay defaraat sa jotaay takkuwaat góorgóorluwaat ndax man kuñ sëñ Modou Diagne man ku ñu wax sëñ Modou Diagne ci wén gi moom lañ ma tuddee sëñ Modou Diagne kenn ku ne xam na taxawaay bi ñu taxawoon ci kër Mawlaay Seydi El Hadji Oumar Ndaw takku dafa juróon kaala gi takku ci ndigg li nga dem ak ñëw bi ñuy sanc Daaru Salaam moo daan yenu ndox ma ca dàgg sa da ko indi ñu ne ko naan xet yi nga xam ne moo wëroon tànt bi yëpp moo ko daan góor da ko indi sëñ Modou Diagne moo doon def loolu kon nag ku mos ñoom tuuti da nga xam ne liggéeyal sëriñ bi wax dëgg yàlla koom la
jàmm rek moo ci nekk kon nañ gën a rafetaa defaraat toogaay bi gën a takkaayuwaat gën a liggéeyal sëñ bi laa ci lépp ne jaami àdduna ak jaami àllaaxira yëpp ñun yaakaari wuñ ko loo mooy liggéeyal sëñ bi yéen yàlla defal jàmm ci mbaxam ngi yërmande yëpp parce que Seydou Laaji man ndaw jërëjëf sëñ Youssou jërëjëf walaay Modou kaddu yi rafet na lool macha allah kon ngeen dégg kaddu yooyu kaddu dénkaane kaddu ñaax la kon koy bu ko defee ñëpp taalib yi daal nañ gën a takku gën a takkaayu ngir fexe di liggéeyal sëriñ bi di ko xëyal di ko gontal tool bi moom amul liggéey bu njëkk amul liggéey mujj heure bu jot rek bu sëñ bootee ñi mën a ñëw nañ ñëw ñi mëntu ñëw it lañ xam lañ ko yónnee ñu def ko ci kër gi dëgg la sax sëñ Youssoufa loolu sax dama ci xawoon a fàkk tuuti xam nga li ñuy wax ne su fekkee da ngaa toog rek xam ne tey la ñuy bàcc de bees nga ñëw su ñëpp defoon ni yow kon duñ bàccan du beesante tool bi dafa laaj ruuj dafa laaj xuub tool laaj ruuj laaj ji laaj mbay laaj bayaat laaj engrais laaj lépp ba bisab tey bii kon lépp nag ñun ñoo koy xëdoo taali bi ñoo war a xëdoo liggéey bi yëpp lépp luñ ci def ci tool bi taali bi ñoo ko war a xëdoo kon nañ ci bàyyi xel eet bu ne xam nañ ñun lii sëñ bi lim ñu fàggul ñun mënuñ koy fay mukk ilaa yawmi diini kon yàlla dafa ñu jàmm ci mbaaxam sëñ bi di sàkk laaw xeeran sëñ Youssou kenn warul di wuute ndaxte moonu boote mbootu Maam Omar Baay Basir su woote kenn warul di wuute ndaxte moonu boote mbootu Maam Omar Basir nañ ko topp dëggi topp ndaxte ko topp Maam Omar Baay Basir su woote kenn warul di wuute ndaxte moonu boote mbootu Maam Omar taalibe yi xaw leen góor jëfal Baay Basir Ndaw taalibe yi xaw leen góor jëfal Baay Basir Ndaw jar na mel ni dof far def ko Maam Omar Baay Basir su woote kenn warul di wuute ndaxte moonu boote mbootu Maam Omar Baay Bas ku ko topp doo réer kum gërëm nga am leer taalibe yi li leen war def ko Maam Omar Baay Basir su woote kenn warul di wuute ndaxte moonu boote mbootu Maam Omar Baay Bas ku ko topp doo xeex kum gërëm nga doon seex nañ ko defa ni Baay Seex def ko Maam Omar Baay Basir su woote kenn warul di wuute ndaxte moonu boote mbootu Maam Omar Baay Bas faarox lim bëggoon yépp taxaalim mébét yépp Basir ñëw na def yépp topp kii fa war Baay Basir su woote kenn warul di wuute ndaxte moonu boote mbootu Maam Omar mane taalibe bu bëgg xam ngërëm ta nekk sunni yu na topp Xalifa Omar Baay Basir su woote kenn warul di wuute ndaxte moonu boote mbootu Maam Omar Baay Bas fa xarmal sëriñ si hadiyal sëriñ si moo taal saxar si ñépp xam Omar Baay Basir su woote kenn warul di wuute ndaxte moonu boote mbootu Maam Omar Baay Basiru suy wax ja kom jëfaaro Baay Basiru suy wax ja kom jëfaaro Basir moo dafaaro Sayxuna Omar Baay Basir su woote kenn warul di wuute ndaxte moonu boote mbootu Maam Omar waay Baay Basiru ñëw na xewal gaa ngi doy na Baay Basiru ñëw na xewal gaa ngi doy na yal na sax amiin barke Maam Omar Baay Basir su woote kenn warul di wuute ndaxte moonu boote mbootu Maam Omar Baay Basiru ñëw na xewal gaa ngi doy na yal na sax amiin barke Maam Omar Baay Basiru su woote kenn warul di wuute ndaxte moonu boote mbootu Maam Omar ñi tombeek
Basiiro te ànd ak Basiiro ñaqal leen Basiiro wut ci Maam Omar Baay Basiiru su woote kenn warul di wuute ndaxte moo ñu boote mbootu Maam Omar Saalum yéen a xam saas jëmm ji de Seex Baas Saalum yéen a xam saas jëmm ji de Seex Baas gis ko jar na wut paas seet si Bas Omar Baay Basiiru su woote kenn warul di wuute ndaxte moo ñu boote mbootu Maam Omar penku seet si leen ko xarfu seet si leen ko penku seet si leen ko xarfu seet si leen ko Saalum jàpp leen ko xam ne mooy Omar ndaw Baay Basiiru su woote kenn warul di wuute ndaxte moo ñu boote mbootu Maam Omar Basiir baagi baax la Sigi mooy sëriñ la Basiir baagi baax la Sigi mooy sëriñ la yaagi mooy yaaram raagi roy Omar ndaw Baay Basiiru su woote kenn warul di wuute ndaxte moo ñu boote mbootu Maam Omar yal na Yàlla yokku fanam lool te yokku yal na Yàlla yokku fanam lool te yokku li jaabaam te jox ko xagoolam Omar Baay Basiiru su woote kenn warul di wuute ndaxte moo ñu boote mbootu Maam Omar nañ da way Basiiro ndax ñu am ci xayru nañ da way Basiiro ndax ñu am ci xayru nañ da way Basiiro ndax ñu am ci xayru sayxuna kabiir bas mu Maam Omar Baay Basiiru su woote kenn warul di wuute ndaxte moo ñu boote mbootu Maam Omar waa daaru nañ ko fonko ku ko fonk yokku daaru nañ ko fonko ku ko fonk yokku surtout ñun ñi ngokku ci buuma Omar Baay Basiiru su woote kenn warul di wuute ndaxte moo ñu boote mbootu Maam Omar Baay Basiiru nañ ko fonk lool te ngëb ko tey naa ñu jox ko hadiyaay Omar Baay Basiiru su woote kenn warul di wuute ndaxte moo ñu boote mbootu Maam Omar Basiiru yokkal xaatir ci way baayi taayir Basiiru yokkal xaatir ci way baayi taayir ku koy déglu santir bàyyi Seex Omar Baay Basiiru su woote kenn warul di wuute ndaxte moo ñu boote mbootu Maam Omar Baay Basiiru xamul maas ñaanu leen ci moom xaas Baay Basiiru xamul maas ñaanu leen ci moom xaas sëriñ baa ngi ndaw xaas xalifa Omar Baay Basiiru su woote kenn warul di wuute ndaxte moo ñu boote mbootu Maam Omar faaro xutbu samdaan njiiti ahli diiwaan faaro xutbu samdaan njiitu ahli diiwaan mbiram doy na kéemaan xawsuna Omar Baay Basiiru su woote kenn warul di wuute ndaxte moo ñu boote mbootu Maam Omar faaro moo dandaanaan kooku moo heyoo daan faaro moo dandaanaan kooku moo heyoo daan mbër mu mag dafay daan ruwaa bi Omar Baay Basiiru su woote kenn warul di wuute ndaxte moo ñu boote mbootu Maam Omar faaro laan na lambi soo daan dut morom ci bii daan na lambi soo daan dut morom ci bii daan kumbëre dalay daan faral leen Omar Baay Basiiru su woote kenn warul di wuute ndaxte moo ñu boote mbootu Maam Omar Seex Basiiru Jàlla ku ko hóolu Jàlla Seex Basiiru Jàlla ku ko hóolu Jàlla moo fi toogal Yàlla
Basiru su woote kenn warul di wuute ndaxte moonu boote mbootu Maamar Baay Basir du xoote wilaaya du xooti Baay Basir du xoote wilaaya du xooti xorma nañ ko seet si ndax nu xam Omar Baay Basir su woote kenn warul di wuute ndaxte moonu boote mbootu Maamar Baay Bas ndaw du toog di xasate te du booti booti ndaw du toog di xasate te du booti booti te suy ñaan du faate kuréel la ko Omar Baay Basir su woote kenn warul di wuute ndaxte moonu boote mbootu Maamar fanam yal na yokku jàmmam yal na yokku fanam yal na yokku amiin fanam yal na yokku Baay Bas fanam yal na yokku amiin jàmmam yal na yokku maqaamam na yokku amiin barke Maam Omar Baay Basir su woote kenn warul di wuute ndaxte moonu boote mbootu Maamar man Bas maa ngi leen di tàggu tey maa ngi sàkku man Bas maa ngi tàggu tey maa ngi sàkku Basir nañ ko fonku def ko Maam Omar Baay Basir su woote kenn warul di wuute ndaxte moonu boote mbootu Maamar xatam 2005 décembre ca mujj way wi mooy ñu fonku Xalifa Omar Baay Basir su woote kenn warul di wuute ndaxte moonu boote mbootu Maamar allahumma salli ala xayri rusuli wa sabi wala ali Maam Omar Baay Basir su woote kenn warul di wuute ndaxte moonu boote mbootu Maam Omar Daaru Salaam seeti baro erwaane illa Daaru Salaam seeti baro erwaane illa Daaru Salaam seeti baro erwaane illa Daaru Salaam seeti baro erwaane ku ci marate bëgg naan Baay Bas ku ci marate bëgg naan ku ci mara ba bëgg naan ñëwal